salaamaaleykum tey nag dama amoon message bu gàtt bu ma bëggoon lancer sama mbokk soxna yi. jigéen mooy magasin suñu borom subhanahu wa taala mooy li nga xam ne li yàlla gën a fonk ci moom la koy jaarale mu koy denc di ko saytu ba indi ko jamono. kon jigéen day jamono day lu précieux loo xam ne dafa war a préserver boppam te respect bi mu bëgg ñu jox ko respect boobu moom moo ko mën a njëkk a jox boppam. yenn saa yi damay xool ci mbedd mi gis soxna soo xam ne la mu sol xat na dang na yaraax na daanaka danga koy yërëm daanaka danga koy ñeewantal ndax moom ci jëriñ boppam du ci nekk à l'aise sol lu xat sol lu dang sol loo xam ne ngeen jégal ma ci kàddu gi lu baaxul la. ban bànneex ban avantage moo ci nekk. doo ci am respect ñi ngay romb doo ci am cëru ña ngay romb au contraire boo solee lu gàtt te bon koo romb bu waroon a wax ak yow dina wax ak yow su warutoon a wax ak yow dina wax ak yow. koo romb bu la waroon a tooñ dina la tooñ bu la warutoon a tooñ dina la tooñ. koo romb mën na laa woowee noo xam ne kàddu goo xamante ne bii rafetul. newuñ na ñëpp sax muuru donte muuraay mooy li nga xam ne moom la yàlla digle jigéenu jullit dangay muur say awra te lépp jigéen nag awra la ba mu des saxaar kanam ak say tenk waaye donte muuru woo waaye nga sol loo xam ne lu yiw la loo xam ne lu taaru la lu jub la loo xam ne ku la ci gis jox la cër ku la gis respecté la. waaye fa mu gën a xatee fa mu gën a yaraaxee fa mu ëppee ay bën jigéen ak ni la yàlla def nga sol tubéy xotti lépp loo rafetul. nit ki avant ngay wax nii laa tudd man maay diw kii laa doon sa colin moo lay njëkk a présenté. man ngaa baax lool waaye sol loo xam ne dañ lay jox un mauvais jugement. nit ki mën ngaa it safaanu lool waaye sol loo xam ne ku la gis dina la ci jox cër ndax mbaax ak safaan ci xol la. waaye liy fës nga xam ne dañ koo bokk ak doomu aadama yi war nañ koo bàyyi xel warmaal ko warma. nit ki dangay doon ne damaa bëgg ñëpp warmaal la ma te warmaaloo sa bopp te ñàkk warmaal sa bopp mi ngi tàmbali ba jël say cër yëpp jël ko ci mbedd mi. jigéen dafay yiw jigéen dafay xam boppam jigéen dafay dal. jigéen dafay respecté boppam jigéen dafay jox boppam cër jigéen dafay muur ay cëram jigéen dafay am dignité boppam te loolu lépp ci colin lay njëkkee la première présentation de la personne colinam la. kon nag vraiment ma leen di gën a ñaaxaar rek ci ngeen xam ne sol lu dang ak lu xat amul avantage. ñu jaajuwaat te gën a roy suñu soxna yu baax yi te gën a roy soxna yu tedd yi nga xam ne tey jural nañu ñoo xam ne ñëpp a leen di topp te sax ñu ko bañ. te ñooñu amewuñ ko ci colin bu bon. dëgg la xol bi la dëgg la jaamu yàlla ci biir la waaye biir ak bitti mooy doomu aadama. waaw li may bañ di dégg mooy lépp ci xol bi la li ci sama xol xamoo ko xol borom xol bu rafet laa ñëpp laa yéene jàmm. boo yéenee ñëpp jàmm ba noppi di sol loo xam ne weñ wu ca dal dee mënoo définir sa bopp comme jullit. sol lu bon amul bénéfice boo ko regretté wul tey di nga ko regretté suba. te bu fekkee ne góor ñee tax nga koy def góor ñooñu ci ñu ci bëri bu ñu rombee soxna su yiw duñ ko sax sàllalu saa ndey lañ koy wax wala yaay faal. waaye koo gis ngeen jégal ma ci kàddu gi mu romb ñu naan ko gel wala mu romb ñu naan ko xale bu jigéen bi rek mooy la mu sol moo la mu yëre ya mu sol moo ne wooye leen ma nangam. lu jar a bàyyi xel la. nit koo xam ne dangay doon yaay te xamoo looy jur ëllëg war ngaa sàmmoonte ak say cër bu ëllëgee doo am kersa bu na wanee sa nataalu démb. waaye sol lu bon wane ko ci internet bi di ko snap say cër di feeñ say sëb dënn génn say pooj génn nga foog na yaa ci nekkoo ci yaa ngi nax sa bopp te ku la ci mën a jayit mi ngi la ciy nax. kon maa ngi leen di invité ngeen bàyyi xel ne yiw mooy adresse bi nga xam ne ëllëg si biir moo lay jariñ moo lay